jangnanu mam jang jaw pir sai jangnanu ñom ñepp jogoro nañu la awater yepp la kampu wono mo melni ki nga xamanteni si mom mo ñu sa karam fasu maître Moussa Mbakela borom li nga xamanteni moy rew mi wante nga xamanteni mo genn mam cheikh jaw fasu mali la fasu mali mo genn fasu mali tok deuxième position orio tok troisième position ma ngi sen la magal moy mamb ma ngi sen nga xamanteni si mom moy kawsara moy mamb waye mam cheikh jaw tourne nga xamanteni moy kay mboy djouf wodi nga xamanteni moy galale ko dir bi waye nga xamanteni mo genn nenañ mom moy fasu nga xamanteni mo joge mali andak nga xamanteni mom moy orio dek ben fas mam cheikh jaw tourne bi nga xam moy 200 mètres bi kabaru su mam cheikh jere def la xal mat fasu mali mo ñew waye ma ngi sen ki nga xamanteni ni moy orio mu ñew deuxième position ak galade sa Sidi Fall moko war waye fasu mali bi ñew na troisième position ma ngi sen grand magal triple aras ak ki nga xamanteni ni moy mo ngay gajega deug nay tankam def avancement de bis ñi ngi nonu tollu tournant le professeur Sakhir Thiam waye Kawsara legi nak ñew na Kawsara degal na bopam waye ma ngi sen le magal ñi ngi nek troisième position ñu dal xel yu reey reey avec mo ngay gajega transparence mam cheikh diaw fani mo gen non wante le magal dal la ci kaw carrément le magal mo ndjay gajaga mo moko war dombu dala khanila le magal genn na mo ndjay gajaga o be ki nga xamanteni si mom moko war mom moy ka nga xamanteni moy mbay jeen jallo kawsara mo genn mam cheikh diaw wana la daw bim fi muju mo raw premier ne na sa war ko renji mom mo ñewat genn joxe distance bu reey reey mbay jeen moko war waye neena la tourna fi nga xamanteni moy tournalu per mbay diouf musu fi nga xamanteni moy golu kutir bu ñëwé dañuy té waye ba lay Kawsara mo genn man ci jaaw jere jeuf la salmas Kawsara mo genn longueur bi mu leen jox vraiment jaadul jox na leen lu mat 4 ba 5 ba 6 ba 7 longueur Kawsara ngi ni di ñëw maître Moussa Mbacké moko mom boko waxé sa xel day def ci papira ma sall ko né Kawsara sa xel day def ci nga xamné moy maître Moussa Mbacké borom gañ siri Kawsara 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 a premier Kawsara Kawsara rawna Kawsara rawna Kawsara accès gaay accès gaay accès guñu ngi raw ci waaw waaw exil mo nekkat ni fallu jot moko war maître Moussa Mbacké rawna pe rawna de waaye may nañ wa mali 3e mam cheikh diaw mu nekk lo xamanteni reey reey la mam cheikh diaw maître Moussa Mbacké rawna pe raw de way wura da di may wa mali 3e waaye man tay course bi waaw wa mali la farlo ndax sen pourcent bi daanu da dalo sama yaram buma sa yent tay moy raw premier mam cheikh diaw lolu la palmas pourcent yaangi nonu dawal nañu ba té Kawsara mo raw assisté nañ course bu neex course bu ubbeku